jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV mbokk yi jëmm ji yàlla may la muy soxna Rokhaya Dramé am na ay nit ñu may woo ba Casamance ne ma jàpp ñu woon ne ku mel ne Aline Sitoé Diatta dana amaat kii bi muy wax naan Sonko danañ ko jàpp yàgg na mais tey gis na situation fi mu toll ak métit bi nga xamante ni Sonko mi ngi koy dund ay soxnaam bi ñu génnee wax lii moo ko yëngal laal xolam ndax jigéen la mu ne ma kaay ma wax la solution bi bu Sonko bëggee am jàmm lii ak lii lay def soxna Rokhaya Dramé jëmm ju mystique mi ngi nii waaye jëmm ju doy waar mi ngi nii nañu la bàyyi nga nuyu askan wi ñu soog a ñëw waxtaanee li xew ci dëkk bi soxna Rokhaya Dramé. auzu billaahi mina saytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim gannaaw bu ma santee yàlla julli ci yeneen tubi sant sama ñaari waajur maa ngi sant sama borom kër di sama wasila di ñaanal sëñ Muntaxa yal na fi yàgg te wér di ñaanal kilifa diine yi di ñaanal kilifa aada yi di ñaanal waa jàngu bi di ñaanal waa Sénégal ak waa àdduna yi maa ngi leen di ñaanal. soxna Rokhaya Dramé sa maam li mu nekkoon ba jël sa waajuru góor teg ko ca loolee liggéey ba nga jël ko di ko yeggalee ba ñu bëree bëri tey bu seen bët xonqee seen xel du dem ci kenn ku dul soxna Rokhaya Dramé ñenn ñi ne soxna Rokhaya Dramé faj la gën a man ñenn ñi ne soxna Rokhaya Dramé ñaan la gën a man ñenn ñi ne soxna Rokhaya Dramé xool nit rek seet ko wax ko ay soxlaam moom la gën a man léegi damay jël benn question bi nga xamante nii boo xoolee suñu mbokk Saalum Saalum booy waxtaanee seet dañaan la soxna Rokhaya Dramé jigéen la waaye lu ko yàlla may ci seet jafe na yàlla may ko jigéen. waaw xam nga dégg seet moom toujours li may wax rek seet bul xool li neex nit ki bul xool li la neex xoolal liñ la wan tam nekk ci moom nga wax ko wax naa ko sànq soo waree xew am na seet goo xam ne buñ la ko defalee xew la buy jub du am coow suuru xew ba du am coow buñ xewee ba pare du am coow jàmm ak salaam rek loolu suñu maam yi dañ ko daan def bu dee place ngay ubbi am na seet goo xam ne pour nga mën a ubbi sa place pour place bi dox su dee da nga yóotu ay këyit am na seetu këyit am saraxam yaa may dégg boo bëggee borom kër noonu boo bëggee tukki noonu boo bëggee bon ñun seetuñ lu neex nit liñ gis rek la ñuy mën te sarax buñ la digal it mën naa bañ a matub junni mbaa ñaari junni te sarax ba yaa koy génneel sa bopp bon ñun li suñu maam yi santaane woon rek ñu fekk ñu koy def ñun ñoon la ñuy def waaye nag man damaa sax waxoon ne lii dootuma ci génnati ndax li ma gis ci yëf yi daf ma métti lool ndax nit ki bu fekkee ne yow lii day sa liggéey nga judd ci yaru ci man nee naa leen gësam gi andiwu ma damaa ñor taab bi gësam gi andiwu ma damaa ñor taab bi bon boo gisee métier bu mel nii nga war di dimbale nit ñi war di am ci nit ñi yërmande te ñu tuddee ko métieram dóor ak métieram nax nit ñi ak métieram laaj nit sa xaalis ba pare mu dugalal la ko nga kii téléphone am dootoo ko wuyooti bu la joxee nga war koo yónnee garab dootoo ko yónneeti yooyu dañ la ciy boole yow ba danga naan sax yàlla buñ ma ci boole waaye nag ndokk fa ndox daan taa ba tey boo demee fekk fa tepp bon dégg man lii nga ma laaj sawar naa ci pour tontu la ci. soxna Rokhaya tey boo nee Saalum boo nee Dramé yi ñu wër dañ lay wax naan la boo demee ci seen jigéen ña parce que gaynde gu jigéen nga moo daa xamattee dañ lay wax naan la soxna Rokhaya ay fasam la yor te fas yooyu képp ku ko jëfandikoo xam ne fas daal jigéen moo ko moom. waaw fas yi mu ngi nii poqe moom xam nañ ko. wañu poqe ndax xam nga ñun moom li ma leen wax rek garab goo gis turu yàlla lay dundee. te poqe dañ koy bay. poqe wëtteen la dañ koy bay. soo bëggee jëkkër moo ci gaaw. soo bëggee jabar moo ci gaaw. soo soxlaa ci nit moo ci gaaw. suñ la yorelee bor moo ci gaaw. même bu la nit ñi safoowut sax am na nuñ la koy fasalee nga takk ko ñëpp lay safoo. kon ba pare même day doxaale ci kaaraange tamit waaw bon xam nga poqe lu garaaw la parce que ci garab rek lay sax te garab goo gis turu yàlla lay dundee te turu yàlla dafa am solo rawatina ci yii bon poqe gi ci li muy dox dafa bari moo tax ñu fas ko fasaat ko tamit ci beneen boo xam ne fànn wen wecc wert xam nga ñuul ak weex ak ruus boobu tamit day dox ci ay ndigg luy métteeg ay yaram wuy métteeg ay kuñ fas ba sa yaram tayal suñ la ko joxee am na nga xooj ko naan ko takk ko da ngay tane bon xam nga yëf yaa ngi fi bon ñun li ma la wax rek xam-xam jëggaane wuñ ko dañ koo doon ba pare jàng ko soxna Rokhaya Dramé am na leen loo xamante ni yaa ngi koy liggéey damay gis seytaan des fois jàpp ñenn ñi sonal leen ñi mu fatt leen mais ma gis ne da nga am ay bagages yoo xamante ni nit ku lu mu sonn wala jinne wala seytaane jàpp ko jett ko su ñëwee nga dindi ko ca saase mu dem. dëgg la
loolu ci xob yee laa koy liggéey. xob yi. xob yooyu laa koy liggéey. xob yii ñetti xob la. jottali ma ñaar yi. ñëpp xam nañ ko ci man. ñetti xob yii. dégg. ku rab jàpp. ku jinde jàpp. ku ñu liggéey. ku tëju. kuñ tëj wërsëgam. soo ko sangoo lépp dañ. allahu akbar. noo koy def danga koy baxal wala. danga koy baxal sangoo ko. ok. danga koy baxal rek sangoo ko. day mel ni kuñ façon fecc ko. soo ko baxalee sangoo ko. dangay mel ni kuñ façon rek fecc la. allahu akbar. moo tax xob yi man ñu bëri dañ naan ma jox ma ci xob yi rek léeg-léeg sax nit ne ma defal ma xob yi ba pare defal ma bayre ma ne ko xob bee bayre. xob bi mooy bayre parce que loolu rek mooy tax nit ki tëju. suñ la ko defalee rek boo ko sangooyee rek daal di tijjeeku. bon xob yi dafa kéemaate te li ci gën a doy waar bu la nit liggéeyee nga sangoo ko. kooku day feebar. allahu akbar. ku la mosta liggéey nag bu jéemee jóg te sangoo nga ko pare di la liggéey jox ko paas du yegg. bon xanaa xob yi mooy mbir. te lépp ci garab la rek. te lépp ci turu yàlla la rek. bon mooy garab yi li ma la doon wax. néew kattan dañoo gis ne li nga ci liggéey bëri na am na sax ñuy man sëriñ su ma xam ñuy jaay garabu néew kattan dañuy ñëw ci yow di ko jënd di wër di ko jaayaat parce que da nga ci yor ñaari façon benn bi sunguf la bu ñuy naan waaye bi ci des du sunguf du lu ñuy naan ab saabu la. dëgg la waaw dégg. yow xam nga ci dara. CP yi fi ne moom rek sax lañ nangoo yóbbu. ndax dañoo bëri bu ñu yebee ay bagage ñu di leen sonal naan lii sunguf la ak lii reen la. ba fii ba Dubaay gi gën a bañ garab sax dañoo bëgg saabu yi. li ma ci yónnee àjjuma bii paase rek kenn xamul nu mu toll. bon néew kàttan saabu yi. mu ngi nii façon bu nekk laa ciy liggéey. lu ma ci liggéey du doy. nit ñi dañ koo bëgg. maanaam ñi yokk awra sax dama naan leen jël leen saabu bi. da koy yokk da koy rëyal. da koy dëgëral te sakkan na sakkan goo xam ne boo koy utiliser du gaaw a jeex. mais ni muy def saabu bi ni mu koy def. saabu bi déggoo li ma la wax. nee naa la da koy yokku. da koy rëyal da koy dëgëral kay jeexal na wax bii dëgër naam këj këj. bii dëgër naam këj këj saabu bee koy def. ñëpp a ko xam ci man macha allah. su ma jógee ci saabu bi. damay ñëw ci bii moom ñëpp a ko xam ci mbas. parce que bii moom. ci li ñuy lekk laa ko liggéey xam nga ñun saalum dañoo xam dugub ci dugub ak mboq laa ko liggéey su la neexee def sa café su la neexee def sa attaaya su la neexee roofee ko say jën su la neexee roofee ko say ginaar supp nag moo ci aay moo tax man su ma déggee kuy jàmbat néew kàttan ree damay jàpp li nga wax nit ñi dañ ko fi ut si di ko liggéeyaat bon man mbiri néew kàttan kenn du ko jàmbat sama kanam ndax macha allah am naa saafara bi mu ngi nii moo ngi nii waaw ay ca mbokk yi numéro téléphone yaa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek dina ko jot soxna Rokhaya Dramé man dafa am butéel boo xamante ni gis naa sànq nit ñëw dugg jël ko fi te lem la àndal lii bëggoon naa xam lan la. bii ci ngóora lay dox. ci ngóora rek lay dox lem gi. ci ngóora rek lay dox. ba pare te day fajaale. day fajaale ay jabet sax lii da koy faj. di faj imori di fajaale ndoxu siti di faj néew kàttan comme li ma la wax rek lii lépp lay faj loo xalaat rek da koy faj ci àdduna joxoon naa ko benn góor bi ma ko joxee mu ne ma yow mënoo ma woon wax lii par guddi rek nga koy naan ko ci suba gi nee na ma yow sa lem gi doy na waar de ma ne ko lem gi daa ànd ak leneen ndax xam lem nag day faj waaye lem gi ci boppam daa ànd ak leneen macha allah ban lem gaa ngi waaw jigéen ñu bëri dañuy sëy ci kër te mënuñoo am doom nga ne ma ñu bëri des fois ñu jiñ ko jigéen ñi te des fois mu nekk ci ku góor ki moo tax nga andi ci ñaari façon xob yi bokkul. ñaari façon ku am jafe-jafe am doom. dégg. bi 15 jours jigéen ju ma ko ci faj nga am doom. 15 jours 15 jours jigéen ju ma ko ci faj rek nga am doom. ndax ñaari partie boo gisee ma koy def ñaari xaaj laa lay defal fay gi. pour boo ëmbee. da ngay ñëw ma may la téere boo xam ne pour ëmb bi du yàqu. ci nga may mottali. moo tax macha allah chaque jour jigéen ñi dañuy ñëw. ma di leen faj. léegi nag bi ma ci fajee benn jigéen benn bis mu naan ko ba garab gi jeex ne ma man de wax dëgg yàlla naan naa ko ba mu jeex ma ne ko sa jëkkër mas naa am doom mu ne ma masta am doom. ma ne ko na ñëw. bi mu ñëwee ma xool ko ne ko dangaa yor ndox siti ba pare te sa màndi yu daa manqué. te it sa ngóor a des naa dëgër. ma daal di ko jox bii. ak bii. góor bii laa koy jox ak bii. da koo naan fukki fan ak benn. ndaw sa ëmb. bon xam nga yëf yi buñ koy jiiñ jigéen ñi rek. day dal jigéen ñi day dal góor ñi. te boo nekkee ci kër di sëy soo amul doom yow la ñuy añee. yow la ñuy reeree. yow la ñuy ndékkee. te naan sa jëkkër demal takki jabar. te xamuñ ne yàlla mooy maye doom. teg sa sëy si catuwe buñ ko felee mu daanu. moo tax léeg-léeg nit sax ndeysaan dafiy ñëw nettali ma kaa bi muy dund damay jooy. am na sax ñuy takk biir ngir bañ rek ñu xas leen kaa bi am na fi bërki démb ndax takk biir rek ngir bëgg ñu may la jàmm.
ndax loolu rek ngir bëgg a mucc moo tax te man lépp lu xam ne nii jigéen daf koy naqari rek man daf may naqari ndax damay yaay di bàjjen di maam xam li jigéen di dund ci sëy bon moo tax bëgguma benn jigéen boo xam ne dañ koy néewal doole moo tax ma jóg même jigéen bëgguma jigéen juy dem ci ci ñiy tuddee maama ni ñu góor ñi ñu di leen maltraité wala ñu leen def naka su du noonu yooyu yëpp dama koy xeex man heure bu ma xëyee lu neex jigéen ñi laay xool moo tax ma utal leen bii benn jigéen jooyatut benn jigéen amatut problème mu doom te kat li ci gën a doy waar ñu ci bëri ay seex la ñuy am seex la ñuy ëmb li ko naan amee seex ngay am seex ngay am te du waxu caaxaan ñi may seetaan ñu ngi may dégg ñi ma ci faj ñu ngi may dégg yow xam nga ne man du ma waxantu aw ma sax temps am bon baax na ay sa mbokk yi numéro téléphone Soxna Rokhaya Dramé mi ngi noonu képp ku ko ci woo dana ko jot sama butéel bi nag mi ngi nii butéel bii lii rek doy na gàllaaj lii rek doy na sëkk nit ki jël ko yem ci lii rek jëlu sax mu ci yokk leneen dëgg la bii yaa ma fi jëloon émission bu yëngal réew mi mooy Kiisu Ndaraame gi xale yi ma ko ñaanal ñii am nañ bac ñii am nañ BFEM te li ci gën a doy waar dégg prof yi mujj gi ñoo doon ñëw di ko jëndal seen élèves yi ba pare day dox ci jubal xale bu koy naan day jub day fonk ndeyam day mën a jàng te du dox dara ci lu naqari ay waajuram bon lii day gàllaaju kër ci yaay bu koy jox ay doomam ak baay du am ci doom ji dara lu ko naqari ndax daa lañ ko bindee daa ji ñu raxas ko alxuraan bi ñu raxas ko sol ko ci ay biteel te ku ne xam ne daa ay cosaan ndax ñun fañ doon jàngee alxuraan kenn du jàng ba mokkal te bindoo ci daa ci àlluwa ndax yow xam nga ne ndaraame moom ci ñoom la alxuraan yam moo tax ñu naan Kiisu Ndaraame gi fu ko nit wër fudut ci ndaraame muy man wala muy sama morom yàq nga sa xaalis mënuñ ko amuñu ko waaw buñ ne yokk awra ñu ne ñu bëri karité lañ ko daan defee yow nag yàlla am lu mu la ci may nga am wax joo fi waxoon ba tax na buñ ñu bëree bëri teg nañ leen daan yokkee te toog di la déglu. teg nañ lañ daan yokkee karité gi lañ daan jël biñ jëlee karité gi ma tere leen ko ci lañ ko bàyyee xam ne karité gi ña ko doon di woo ñëpp xam nga góor dëgër këj la soxlawul nooy góor dëgër këj la soxlawul nooy bi ma leen waxee ne leen bàyyi leen karité gi ngeen di jëfandikoo ci lañ ko bàyyi bii am na benn jën buñ naan watar ci dex lay ne moom lañ ko liggéeyee watar bii lu gaaw ci yokk awra la watar la tudd moom lañ ko liggéeyee bii aloe vera laa ko liggéeyee aloe vera ku ne xam na ne aloe vera dafa baax ci góor bii ndoxu koko laa ko liggéeyee waaw ndoxu koko laa ko liggéeyee ci yokk awra bii nag moom moo yëngal réew mi tilukunu bi mooy huile bi tilikunu bi xam nga tilikunu moom yax yu metti sax da koy faj cat bu la jàppee dalay faj xam nga luy defar yax di defar yaram du bàyyee awra góor te ñu ngi ko bàyyee fii rek diggante Guinée Bissau ak Casamance man lépp lu may def moo tax bu ma nit naan ma ndax amul effet secondaire damay jàpp tilikunu gii lu ne def naa ko ci nit ñi bëgg nañ ko nit ñi xam nañ ko te naturel la te fu ko neex laa koy dugg gis nga man xanaa man xam nga ne li may liggéey lépp naturel waaw baax na ñu waxtaanee leen loo xamante ni mi ngi ci dëkk bi yëg nga ne cat mi ngi gaañ te cat am na lu koy saafara cat bu rayut semmal man cat am naa ci xob yee nee naa la am naa ci fas yee am naa ci sunguf boo xam ne bu ma la ko defaree boole ko xeeru dënn bi waaw la ilaha illallah allahu akbar cat gi dina dañ te fu waay tollu di la dégg alhamdulillah nit ñi nañ jàngi xam-xam te bàyyi tappale yi sama papa boo ko daan ñaan loo xam nga lool boo ne ko lu ma lay jox danaan man yàlla xamal ma li ma xam te laaju ma dara ma lay laaj danaan la jógal dem di defal nit ñi te yàlla tax di ñaanal nit ñi te yàlla tax looloo fi cat bu rayut semal yii yëpp cat la ba ci xew yi am xuloo palaas yi am xuloo kër yeeg lépp catakoon di cat baaxut ku nekk ci sëy bëgg sa jëkkër nga poñe ko téye ko loo ko wax mu def ko loo ko tere mu bàyyi ko maanaam nopp ba pare diij sa jëkkër muy doxee ci say waaw dëgg la nopp xam nga man dama ne leen nopp jaru jox góor muy lekk góor biiram benn butit la dama koy tere jigéen ñi nee naa la man bëgguma jigéen ñi ñuy def lenn luy loraate dama leen a bëgg damay seen yaay di seen lépp nopp man bi ma ci am waaw soo ko sangoo sax wax ak sa jëkkër mu faale la Allahu akbar téléphone sax da ci nopp xam nga noob nee naa la damay tere góor butit benn butit la yaayam yaakaar ko ay jigéenam yaakaar ko bu ko jox noob man li ma lay jox nee naa la boo ko sangooyee waa ji dina ñëw force
li ma lay jox boo ko raxasoo ànd ak sa jëkkër waa ji dina la jox bopp waaye damay tere kuy jox góor man sama noob boo déggee noobu 24 heures si man soxna Rokhaya Dramé mii la loolu moom bu ma lay wax li gën a doon sama yëf moom la fan yi am na benn jigéen bu ñëw nee na woon doomam dañoo waxaale ak moom ba pare waa ji dem ñu ne ko sa mbokk lañ lay may bi muy ñëw solut dàllam suba teel dañ maa wooyee ci kaw ma wàcc démb lañ doon ceetale xale bi waaw may ko wari gar yu baax xewal ko mu ne ma soo doon bëgg di feeñ ci sax dama lay may ndey gi ma ne ko bàyyi ma féetoo ñaan gi rek bon da leen dimbale nit ñi xam-xam pour dimbale waaye nit ki ñëw di la ñaanloo nga tegaat ko fitna tegaat ko problème mu di ko xalaat ba mer loolu baaxul ku xam soxna Rokhaya Dramé xam kooku cuuraayam waaw cuuraay ñaar yi am na koo xam ne Italie mbokkam yi dañ koo liggéeyoon ba xamatul lu muy def bii laa ko jox nee na ma da koo suuroo ba mu yeggee démb nee na ma dafa nelaw ba biddanti ba pare bi mu ko suuroo ñu am ci mbokkam yi kuñ ko woo ne ko diw daa feebaroon kon xam nga cuuraay am na cuuraay bi moom it day doxaale ci cat gi nga doon laaj ak i rab ak liggéey ak def lu bon bii nii gis nga ko biti ko Xadi Abdou Miracle ko liggéey bii nag ubbeekaay la nee naa leen naaru libaane yi duñ sangu duñu takk ñoom cuuraay bu baax bu la ko jaayoon kudd lu mu seet dañ koy jënd cuuraay bi ku bëgg a am xaalis laal ko laal ubbeeku la tudd laal ubbeeku la cuuraay bi tudd laal ubbeeku la tudd ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV bon maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan màggal gii ñu jëm ñu dem ci jàmm ñibbisi si jàmm safoor yi def ndànk macha allah mën a yóbbu kiliyaan yi ndax ñëpp a bëgg a màggali weeru safar yi daal maa ngi leen ciy ñaanal di ñaan te yéen tamit yéen a ngi def liggéey bu am njëriñ ndax wax dëgg yàlla da ngeen di xool borom xam-xam yi fu ñu ne macha allah nga di leen sulli di wan nit ñi fu ay nit di yàqee rek yéen a ngi fay wane ay nit ñuy defar bon ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér muy medun ak dégg daal ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér wasalaam. ay ca mbokk yi jigéen gu mën góor la ñu fekk si woon tey muy soxna Rokhaya Dramé di Saalum Saalum kii nag jigéen la goo xamante ni ba mu nekkee ndaw la yàlla def li muy def ci moom mu di ko màggaale nekkoon ak waajuram xamal ko jàngal ko miinal ko àll bi wax ko garab xam ko garab mbokk yi kii déggoo li mu wax nee na yëf yi dafa ñor rek daal di wadd ngir li mu jàng daf koo dondu ba pare gëstuwaat ko xamaat ko dollu ko ci xam-xamam muy soxna Rokhaya Dramé ay co numéro yaa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri ay jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah